Cheikh Ahmadou Bamba mooy ki nekkaloon buur bi Yàlla ba mujj gi buur Yàlla nekkal ko. Cheikh Ahmadou Bamba mooy ki nekkaloon buur bi Yàlla ba mujj gi buur Yàlla nekkal ko. Murid ndigal jógal nu dem magali moo nu war. Murid ndigal jógal nu dem magali moo nu war. Bisu safar sabu yegsee murid yëpp a yëngoo. ñi di sikar ñi di berne ñi ne ca xasida ya. Murid ndigal jógal nu dem magali moo nu war. Murid ndigal jógal nu dem magali moo nu war. Bisu safar sabu yegsee murid yëpp a yëngoo. ñi di sikar ñi di berne ñi ne ca xasida ya. Sëriñ Bamba magalam bi xamewu tarixa ya. murid di daan xadr laaye ñëpp dañuy màggal. Cheikh Ahmadou Bamba moo woote màggal. Maam Cheikh Ibrahima Fall kooku dafay màggal. Maam Alaaji Malick Sy kooku dafay màggal. Baay Ñas Medina Baay kooku dafay màggal. Maam Limaamu Laay Yoof kooku dafay màggal. Cheikh Ahmadou Boro Njegen kooku dafay màggal. Cheikh Mor Njaay daa baay kooku dafay màggal. Maam Amari Ndak Sekk kooku dafay màggal. Bu Kunta ca Njaasaan kooku dafay màggal. way leen ma Bamba way leen ma Bamba nañu ànd booloo dem wuti ji Tuuba. Sëriñ Bamba moo woote kon murid yi ñoom faw ñu wuyoo. murid yi dajaloo di màggal déglul ma wax ba àggal Yàmbe moo leen di màggal yi xew ci réew mi. déglul ma wax la màggal gi yayo miraasu ma dara wul dara di kuy faraas. Yàmbe moo leen di màggal yi xew ci réew mi. déglul ma wax la màggal gi yayo miraasu ba desiwul dara di kuy faraasu. Yàmbe moo leen di màggal yi xew ci réew mi. mooy bis ba Bamba xëy Mbàkke baari tapi ci géej gi xidmatil muxtaari. Yàmbe moo leen di màggal yi xew ci réew mi. xar baax yi borom Tuuba ma nii fu ko lim ne moo xaral Alaaji Fallu Mbàkke xar baax yoo. Yàmbe moo leen di màggal yi xew ci